Waly sèck, yow xamal sa bop ndayam lañ la wax. Xamal sa bop ndayam lañ la wax. Xamal sa bop lañ wax. Sénégal dafa am ñu dé ndayam. Yow muso taxawal nday askan bi, muso waxal nday askan bi, do ciotul ndayam yow Waly sèck yow. Muso taxawal nday askan. Nga tok ngena la, lo la wax sa boy bi, am na lu wax quoi. Xala ma xol la wax sa quoi. Yo ab dom ram nga ap la poto bu tocc sa job nday ga yo Waly sèck xay do nga gis giso ciotul ndayam yo bu nit ñi don dé ndem sa yon neeku ci yo Waly sèck yo na nga gis xay sèck da nga bëgg xay ba ibis sa datal nday lu ne nga dugg ci fo biir lu ne jaay auto lu ne dugg ma ci dom ram bi lu ne kata nga sanday dugg ci yo Waly sèck na nga gay ko nañ quoi non non gay yi ay koré yo yaay dom ram gëmo ciotul ndem yo Sénégal ñu bëgg mais bëggoo le fa nday Sénégal yow yo Waly sèck yo bëggoo nday Sénégal yi mais Sénégal ñu bëgg mais mu so taxaw nday Sénégal Sénégal li fi am ci dizaine nday mu so ci wax nday nga na da ngay liggéey kata sa nday nga liggéey kën téréw la liggéey faal kën téréw liggéey ay door gay yaay liggéey mom ay door gay ana amul sal yo ay doom ram ngay liggéey ñoo ngay comp di liggéey ndam ñoo jox xaliss gëmo ciotul la fal ndem yow Waly sèck man ma waro nek france demb rek ba ngay conseiller tok ciopul ndem ay cocktail lay katal da boy na boy 93 lay jël ndem gongor ñu katal nday soirée bi mais gaay dañu mëna wax ta amna yaal bokk do wax ndem yeen wa europe yeen wa france yeen ko def Waly sèck dañu wara tok ciopul ndem ok Waly parce que boy bi dafa def rien mom mo nday mom Sénégal yow sot la fal nday Waly sèck le fal ndem def ko Sénégal le fal ndem def Sénégal ni wax kessaw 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 ma ñew rek sur ce joli mom petit con li wax kessaw kessaw yow on a tué des Sénégalais yow ngene boy dañ wax kessaw kessaw ko sot sa po Sénégalais yu dé yow ngene kessaw kessaw ko ay Waly sèck mais xam nga la yeen sénégalais yeen ñe ko soir bi c'est de jow nday yeen ñep ñe on soir wa sék dem c'est le fol nday ay goor jigen ñu katta sen job nday gen yeen jarul lañ jox sax jox yeen ibi sen le fol nday yeen ñep ñep kepp dama soir wa sék sa de jow nday am doom ram bu tocc sa job nday ga ma ra foko bu katta sa nday ga yow ya wax wala yeen yam wala gamu ciotul ndem xay sék day liggey gamu le fol ndem goor jigen lay andal xay sék ut lobi lay andal gëmul ciot ndem la ni Waly sèck le fal ndem gëm ko xay tong la gëm xay sa la gëm bu ne ko jaay sa ndey sa pour xay bu jaay ndem bu xay gëm ciot ndem le fal ndem gëm ko go jigen bu tok job ndem la gëm ciot ndem la ni gaay kuy lami so go jigen la kuy lami so go jigen la man dama am luma nakhari quoi barki sehib la dama am luma nakhari barki mam cheikh rafal sénégalais bo len guinaté xol suba nañ wax suba nañ xam lu leer quoi mais sonko sonko waru tok ci galam ñukoy tejj xam len lool la quoi def li nga wara def def len li nga wara def what my life I'm going to go to man I gotta go, man. I gotta go do some stuff, man. Si bo fi toge da ngay wax bo saga nday Senegal nday yef quoi. Ay Waly sèck yu kata sen nday ñoo nek final. Yo Waly sèck yo wax wu Senegal yo fal. Bo duggé Senegal di nga xamné Yalla jullu santane barki mam cheikh la fal. Bo duggé say sare sa soirée bu xawma buru mu ndi xawma xawma fo tuddu xawma buru mu ndi ngay soirée. Buru mu ndi fo ngay soirée xawma fo xawma dañuy cocktail molotov dem. Man mako fal xol mu ba man mako man boy gas man
bofi ibé sa datal day bi bok dañuy cocktail ndem buru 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 dañuy cocktail ndem to do sin ciot job ndem la ni fal barki man sel fal yamal ndey sa place lek sa ndey sa te nga ibé sa datal day tekko lo wal sék bofi dugé ci patrie buru muni fok may tal ndem man fal so dejo ndey yo wal sék yo so le fal ndey muso xexal askan bi yow muso xexal askan bi ne ibou sa data nday fi nal da ngay wax lay wax lay wax yow wa franc ñoko def sa wa franc joko def ma wax foko yu kata sen nday ngeen doon doomu lapro yu tecc sen job nday ngeen doon sen tejjew nday ñepp a commencé par do ak wal sèck ak kep ko andal sa tejjew nday yo wal sèck ma wax foko yu kata sen nday ngeen doon mara foko yu tecc sen job lay ngeen doon yow wal sèck sénégal ñu reñ day sénégal yi ngay kata sanday di anda amru sal ñu reñ day sénégal yi ngay anda dor gay ñu reñ day sénégal nga anda xawma kan lam yow dom rani sénégal ñi reñ sénégal yow ñu ngay anda yow wal sèck mara foko yu kata sanday mi nga non gisso dara gëmo ciot ndem xaliss day ngeul xaliss donc fais attention barki cheikh ibrahim fais attention la wax ni fais attention la ni gagne parce que yi ngay taw sénégal xam nañ ko auto yi ngay taw auto bi ngay taw sénégal xam nañ ko fa lañ dem tal ndem auto bi ngay taw sénégal fa lañ dem tal ndem la ni gal yamal ndem la wax ni yamal ndem so de jaw ndey di chias ba la foko yo fucking nigo ma foko men do ciot ndem yo wal sék do le fal dem sénégalais ni lay def quoi ngay yar nday nit bo mo mag mu ñew del saga nday do mu xej bu kata sanday bi yo boy soirée boy sénégal ñu ñu sa soirée boy am 15 ans 20 ans ñoo fay nek 25 ans ñoo fay nek fessel chaque semaine boy soirée foire parce que boy yu koy fessel boy lañu reuy sanday fi boy lañu reuy té ibo sa data day wax yow musso gënal day message té nga na way sa de jaw nday barki cheikh ibrahim bo fi ibate sa data day man may tal nday buru mudi may tal nday fogg man mal ko fal man do fa katal nday soirée salam salam fal dégg na sénégal é bénn information nervi gaay ñi leen di jallalé quoi ñu leen jox ay kéetu góor jigéen di leen commencé rawale mooy nerf yi nga xam ne dañ leen fiche ñoom ñëpp xoolal dama ne bu leen rawale na leen jox kéetu góor jigéen boo leen ñëwee amérique boo leen demee europe ñu toj seen jobb ndey parce que ñu xam nañ leen ñun xam nañ leen foo leen dugg ñu kata seen ndey yéen nerf yi dégg naa leen jox ay kéetu góor jigéen utal leen visa di leen rawale doo leen rëcc ndeyam xaaral ngeen dem suuf géej dëkk fa biir géej dem leen dëkk foofu boo leen ñëwee amérique bolo ñu europe ñu toj sen jom rek parce que xamé né la ba paré yeen neuf yi le sénégalais ñi wo sen nday yeen kuñ ci jappa tal sen nday do leen ray nday doomu jamm ni quoi fal salam salam quoi